li lan la nii ci Benteñe moom na pareegul ndeysaan waa lii lan la nii ci lamb ak musique moom daa mën foofu wala lu mu demee noonu ñi daa mën foofu wala lu mu def noonu cey lamb Benteñe bu Fass a ngi noonu kenn xamul lii la c'est mara yi di leen def loo mbëri mara yi di leen def loo ñenn ci mbëri ma ngay wër géew ba tey ndeysaan mara ba ngay dindiwaat naaj bare na ndeysaan cey sëriñ di leen dofloo gaay sëriñ di leen dofloo mbëri Benteñe ngi noonu yaram bi daa sax suuf arbitre bi nee na fa fomp ko mara bi Benteñe ngi noonu daa sax suuf ñu ngi noonu di faxas daa tax suuf daa tax suuf dañ koy fomp mi ngi noonu 7e combat ci biir géew bi di dox si diggante Lo Karim moom ngeen jàkkaarloo Benteñe moo leen wan ginnaaw ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi yi nekk 7e combat ci biir géew bi Abdou baa ngi laaj ay sisam ba xam pare nañu nee na ko pare nañu mi ngi noonu arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan diggante Benteñe ak Lo Karim moom ngeen jàkkaarlool Benteñe moo leen wan ginnaaw waaye moo féetee gauche Benteñe da nga arrière ba ca côté saako yoon ndeysaan fa lay lewtooyee waaye Lo Karim daa mel ni dafa bëgg a dem fekki na ko nee na ko duma la bàyyi foo jaar naa fa jaar Lo Karim Benteñe ñaari mbër yaa ngi noonu ñu ngay lewtoo bu gaaw attention cokkaas na léegi moom Lo Karim Benteñe fayu na attention ba dóor mu daanu da am ci Lo Karim day kaaw waat attention Benteñe daw na jël na ko rëpp na ko waaye jeexagu arbitre bi nee na jeex na arbitre bi nee na jeex na arbitre bi nee na nañ déglu la arbitre di wax day dem xooli VAR dama xooli VAR waaw dama xooli VAR dama nga xooli VAR ci la bokk nañ xool